C'est pas la jeunesse qui est en crise, c'est la société qui est en crise. Ah, c'est la société elle-même. Jeunesse bi nak dafa nek ben composante ci société bi. Sunu borom dogal nak mu nek moy jeunesse moy composante bi gëna vivante. Bi ëpp énergie, bi ëpp xadal. Bi deretam gëna tàng. Bi gëna am yaakaar ak bi gëna soxla it. Xam nga xalé bi da fay nek dans le temps de l'insouciance. Mak mi xëy na jàpp na ne il est au crépuscule de sa vie. Enjeu bi bareetul. Waaye ki toll ci yaakaar nag war a faj dara mënoo ko faj. war a dog bu mu gàcce comme on dit. war a soxla te lan moo gën a métti nga soxla mbir bu ko faj te mënoo ko faj. mais li ma wax léegi. ngay xëy voilà. lan moo gën a métti loolu. c'est-à-dire que peut-être que ñun on n'a pas ce sentiment. parce que yàlla ñuy suturaal. alhamdulilah. mais mets-toi à la place de moment bii ñuy wax ki nga xamante ni bëgg na faj dara bëgg na jënd café rek mënu ko jënd. Est-ce que cela peut expliquer la violence? Non, dama bëgg a wax ne c'est loolu mooy violence bi njëkk parce que moment boobu day gis ne moom la mu moom te jotu ci am na keneen ku ciy jëfandikoo noo xam ci bakkanam rek la ko teg. réew mi ñëpp a ko bokk. léegi nag comme comme ñëpp a ko bokk. te góorgóorlu ñu ba kenn ku ci nekk la nga war a am mu am ko damay déglu keroog benn kilifa ci réseaux sociaux yi mu ne Sénégal. moo waroon a dàq toq su bënn sañ ba réer. wax na dëgg. yàlla suñu borom daf ñu beral la c'est-à-dire que tey démb damaa gis ay image ci RTS image yu Kédougou wallahi lazim dama rus j'étais très gêné dëkk boo xamante ni dafay génn ci richesse kenn xamul ni mu toll le premier lingot d'or Habib Thiam moo ko génne ñu yàlla suñu borom suturaal ñu amoon les côtes les plus poissonneuses ñu am zircon am phosphate ak li muy taw côté yooyu waaw ak li muy taw ak tey ji ñu am ngelaw am naaj ñun du sedd ba ñu dee du tàng ba ñu dee parce que dëkk yi muy sedd ba ñu dee dafay impliquer ay charges yu métti dëkk yi muy taw ba dëkk yi muy sedd ba ñu dee tamit dafay kii ñun yàlla daf ñu suturaal daf ñu defal taw feex leneen li ci des nag mooy léegi nan la ñuy def ba loolu ñu mën ko jëfandikoo ba nga xamante ni xam nga li gën a métti ci réew mooy politicien defal la ba pare mel ni action de solidarité la alors que xamul ne obligation la. mooy li ngay faral di wax président may nañu. li ngay faral di wax dañ la fal pour loolu. waaw justement donc doo ci xaar ay remerciements. félicitations voilà dañ lay fal ñu ne waaw waaye fi def lii nangam ak nangam. ban ko falee jàmbaar la mais loolu moo taxoon ñu fal. yow bi ngay campagne woon jox leen ma réew mi. kon kay c'est terminé. et on t'a mis dans les conditions optimales. pour que tu puisses travailler mais il faut que nga comprendre ne moo tax damay wax ne. te damay jël je parle sous le contrôle de Maodo. adduna. c'est-à-dire que dafa am ki nga xamante ni moo koy defar kooku altruiste lay tudd c'est-à-dire que dafay am une générosité bu jéggi dayoo parce que da ngay def sans rien attendre en retour mais da ngay def pour les générations à venir kenn du ko régler nii dans le hic et le nunc comme disent les philosophes c'est-à-dire que donc da nga koy def ngir les générations à venir tey jii boo tukkee réew yu bari yooyu dem boo demee tey jii Maroc par exemple da ngay xam ne Hassan II da ngay xam ne Mohamed V xàllal na Hassan II waaye da ngay xam ne Hassan II liggéeyal na Mohamed VI moo tax it ba mu defee pont bu rëy boobu tuddee ko baayam ndax delloo ko njukkal yaa ngi dégg nga xamante ni ku ci ñëw day yëg ne kii kat teggil na ma coono am na lu mu ma régler définitivement ba nga xamante ni man su ma ñëwee yeneen enjeu lay dépôle ak beneen génération bu am yeneen aspiration mais bu dee génération yële di ñëwoon seen soxla sax réglé wul nga bëgg a hériter parce que aujourd'hui le président Macky Sall a hérité d'un passif lourd c'est ça aussi la vérité. ok c'est vrai. a hérité d'un passif extrêmement lourd boo xamante ni Wade moo ko waroon régler Wade aussi a hérité d'un passif lourd boo xamante ni Diouf moo ko waroon régler. imaginez su fekkoon Diouf defar na ay tali. kon Wade su ñëwee ci leneen lay ne. imaginez bu Wade defaroon ay tali peut-être kon Macky Sall tey ci ay train lay ne. ñu fexe ba mais tey xoolal li gën a métti mooy. ba tey jii Sénégal et puis tout le monde est tombé dans le panneau tey jii ñëpp dañoo jàpp ne Kolda dafa sori Tamba dafa sori dañ naan sax Fongolimbi dafa sori mais sëñ bi nous sommes sur 196 000 kilomètres carrés fenn soriwul en réalité seulement c'est-à-dire que dañoo am benn fatalité boo xamante ni dañoo jàpp ne dafa alors que soriwul ça su ne ma ne Dakar n'est pas le Sénégal n'est-ce pas ba pare fenn soriwul c'est-à-dire que aujourd'hui fan ngay daw normalement tey jii ci train boo xamante ni di nga daw 6 heures de temps wala 10 heures de temps amul amul c'est peut-être l'objectif à travers également mu initier ak train yi war a ñëw ak loolu nag waa Dakar nag waa Dakar dañoom ils ont la part belle c'est-à-dire que moi je suis un militant de la décentralisation et aujourd'hui on a le BRT à Dakar on a l'AIBD à Dakar on a le TER à Dakar mais on a tout à Dakar tu vas me dire parce que tu vas me dire que 25% de la population sénégalaise est à Dakar
mais cela n'explique rien. La question fondamentale mooy pourquoi tout le monde est à Dakar, mais parce que tout est à Dakar. te loolu réflexe colonialiste bi la woon. Même train yi fi ñu doon dem c'était pour des raisons purement commerciales ba nga xamante ni ñoom dinañ mën a acheminer seen matériel ak seen matière première convenablement. Mais il faut changer totalement de paradigme et d'approche. am yërmande aussi ci askan bi. n'est-ce pas Pape Djibril Fall jërëjëf Oustaz Maodo Faye boobee jamono ñuy wax ne jeunesse bi ak tolluwaayam ak violence bi mbir yi di faral di àndal et cetera suñu politique yi ñoom yeneen a leen yitteel ñu nga jëm ci ay élections locales. D'ailleurs maa ngi lire benn article ci suba bu intéressant également ci Sud Quotidien bu ma ubbee kii bi ma lire li utilisation des moyens et biens publics par des candidats au local, cette vieille tare de la démocratie sénégalaise. Très intéressant parce que lu yoo xam ne la moyen public la ñi nga xam ne dañu war a dem élection di ko utiliser pour seeni soxla muy lu doy waar maanaam jamono bii ñu toll gars yi ñu ngi ci ay élections locales te jaral na leen lu ne. oui mais justement loolu dafay delluwaat ci taar yi ngay wax léegi nii parce que loolu dañ ko hérité également ci suñu chef d'état yi nga xam ne ñoo fi jàlloon. muy Senghor muy Diouf muy yeneen. parce que ñëpp bu ndee dañoo dem ci lamb ji dañoo war a départ à chance égale nga xam ne ñun ñëpp dañuy dem wuti ndax li ñuy wuti doomu réew mi koy wuti. yow nga mën a yore ay 4x4 mën a yore nangam mën a yore nangam alors que man soo deful nangam su ma dugul saret wala su ma warul welo du ma dem sama dëkkumaam pour campagne leen. te jumtukaay yi ngay jëfandikoo. sama impôt la sa impôt la. merci kon ñoo ci war na mën a yem muy bien public. ba pare ngay ñaawal kële ko amul. waaw alors que yow li ngay utiliser moomoo ko. non ki ngay ñaawal sax yéen a ko waroon a bokk. quand même waaw kon kay léegi dañ ko waroon teg ne kenn ku nekk dem ci ay moyens boppam malheureusement comme ni ko Pape waxee léegi. xam nga colon bi dafa naan suñu yuur yi bi nga xamee ne ci loolu la ñuy demee ci koppar yi mu fi bàyyi ci école bi mu fi bàyyi ci manière bi nga xamee ne tudd na léegi Jules Ferry yi nga xam ne moom daanaka ay laïcité ak yooyu la moo nekkoon ci bopp bi séparé kii nangam ak nangam léegi nag yooyu dafa dem ba nga xam ne njort d'ailleurs notre constitution là bii nii bokk na ci charte yi képp koo xam ne kii mën a wax français doo jiite réew mi loolu du apartheid te pourtant aw làkk la woo xam ne wii moom sax làkk yu jugewul ci réew mi par exemple tey amuloo benn diplôme mënoo wax tubaab mënoo dara bul jëpp xanaa leneen mais président moom mënoo jiite réew mi il faut que loolu moom nga maîtriser ko wala nga ndax officiellement c'est vrai moom mooy jàllale loolu mais mënoon nañoo xoolaat toogaat waxtaan ba nga xamee ne parce que chef d'état pratiquement il est au sommet il est ci kaw la nekk quoi yu bari la koy defal ak yu demee noonu mais loolu liggéey bu yàgg la bu xóot nag ak fi réew mi toll nii xam nga ci jamonoy code de la famille par exemple code de la famille en 72 bi nga xamee ne ñu ngi ko fiy créé yu demee noonu am na ay rëq-rëq yoo xam ni mu ngi ci woon am na yu ñu ci bàyyi mu xaw cee lang ba léegi nii mi ngi fi waaw gis nga ma jox la benn exemple am na yoo xam ni tey buñ koy def tubaab bi ci ni mu koy libalee ci français bi virgule yooyu muy dóor noonu foofu la lay naxe su ko defee mais même en droit moo tax subtilité de la langue française waaw dafa bëri ay sew quoi am na fooy dóor ab virgule wala point virgule sens bële bokk dootul bokk waaw day changé tout terme donc loolu dañ cee namp ba politique yi fi mu toll nii maa ngi lire léegi rek xawma Cheikh Bass dafa naa Touba yu demee noonu kilifa gi di wax naan politiciens yi dañ leen di nax rek. Cheikh Bass def na sortie bu am solo. justement pour conscientiser. mais il a raison xam nga lu tax. parce que ñi lay wax tey naan la dafa wert boo liggéey ñoo naan la d'ailleurs gouvernement bi fi nekk nii. mais divisé ko nga xool ñu ci bari ñu ngi woon PDS. maa bëggoon ñu génnee rek ñi nga xam ne ñoo doon ci opposition bi di sànni xeer c'est-à-dire que dañuy dem ba yow. Sénégal lam te en 2019 ñooñu dañu taxawoon ne seen pexe bu sottee. oui Macky Sall du falu. Macky Sall du falu. tey ña nga dem nu muy def baaxul di ko xas léegi nag ña nga dem langambu ca Macky Sall. mais li ci yéeme sax Maodo mooy boobu am na ci ñoo xam ñoo ngi waxtaan ak moom. merci. waa léegi kon nag ñun ñi nga xam ne man toog ci mboy gi ñun fu ñu jëm dañuy nax rek. léegi bu boobaa naka la ñu expliquer ñun nan la ñu war a mën a gisee yenn yi la nga xam ne des fois dafay mel ni jeu wala cinéma wala na ma ko fi waxee woon dessin animé ñu dem ay jamono ñu ne poste premier ministre waratul exister dañu koy éliminer ñu dem ba jëmmi jamono ñu ne finalement poste bi soxla nañu ko parce que lii ak lii indil ñoo yeneen xeetu explication ñu dem ci ay jamono ne Karim Wade ak Khalifa Sall jël nañ lii ak lii coow li rëy lool nekk ci ngawti ñu dem ba jëmmi jamono ñu ne finalement sax Karim ak Khalifa dañ leen di amnistier parce que c'est-à-dire que yooyu xeetu doxalin ñun ñi nga xam ne ñun dañuy fekk mais naka lañ ko war a mën a jàngatee Pape Djibril. loolu moom Pape laajal Pape mu lijjanti ko. xam nga man débat bi damay wax ne keroog bi ma ciy wax keroog ci télé bi dama wax ne damay koy évoquer ak kersa bu baax. Nicolas ñaata doomu aadama tey jii ñoom la ndog dal ñu nekk ci kaso bi amuñu ku leen laajal amnistie. amuñu ku leen laajal grâce. c'est-à-dire que pour man les politiciens sont gâtés dans ce pays. ñoom daal ñoo am possibilité
bu ñu leen tëjee ñu yóbbu leen pavillon spécial. ñoom ñoo am possibilité ñu dugal leen dans des conditions yu am solo. ñoom ñoo am possibilité ñu génn leen kaso négocier leen ñu jël si leen aéroport avec un avion privé. ñoom ñoo am possibilité aussi am na sax benn jour ku ne ma est-ce que sax yenn saa yi am na ci ñoo xamante ni dañuy nekk prison mais il continue de baptiser. Bon bref li ma bëgg a wax rek mooy que ne il faut que ñu comprendre que ne réew équité ak justice sociale moom moo ko yor. sinon day am ay problème sinon loolu aussi mooy yee xolu nit ñi. parce que tey jii li nga wax yëpp mooy épisode yi nga évoqué nii. ça montre tout simplement que y a un tout politique qui prend le dessus sur li ñu nga xamante ni tey jii moo waroon a nekk le tout économique wala le tout éducation wala yeneen aspects yi nga xam dañu am solo mais y a un tout politique bi nga xam mooy inhiber les énergies inhiber aussi toutes ces ambitions là yi nga xamante ni réew daf ko war a am. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info.